bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu topp ci suñu site bi ñu ñëw ci benn salaatu boo xam ne partagé woon nañ ko fi texte bi di ngeen ko gis noonu ñu bind ko en français muy assalaatul ibrahimiya. salaatul ibrahimiya salaatu la boo xam ne bu am doole la te gaaw lool ci faj aajo. salaatul ibrahimiya salaat la bu gaaw ci génne nit ci ay xat-xat. bu dee wàllu wërsëg nag loolu defe naa ñi ko mos xam nañ ko. salaatu ibrahimiya boo ko dee liggéey day dem ba doo tàggoog wërsëg. salaatul ibrahimiya boo ko di liggéey dangay dem ba da ngay am al ijaabatu wal xabul. nit ñi dañ lay bëgg lool fonk la. boo gisee toujours bu may partage salawaat yi damay jël di ko def muy nekk sama salaatu préféré. man mooy sama salaat préféré. salaat yëpp nag laay def mais salaatul ibrahimiya moom dama cee sasoo lim boo xam ne xëy na loolu jël partage sur internet waaye chaque jour dinaa ko def. la ma ci gis nag man rek maa ko xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moo ci digal boppam lam ci digal boppam. benn saxaabi daf ko wax ne ko danaa xaaj sama waxtu bu dee ñeenti ceer la benn bi ma koy julli ci yow. Yonent bi ne ko baax na waaye boo doolee fa xayrun moo gën. mu ne ko danaa jël ñaari ceer yi di ko julli ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko baax na waaye boo doolee mu baax de. mu ne ko bàyyil kon ma jël ñetti ceer yi di ko julli ci yow. mu ne ko kon baax na waaye boo doolee mu gën. mu ne ko kon waxtu yi may am jot di ko def sama zikr lépp bàyyi ma def ko salaatu ala nabi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko izan boo ko defee day tukk fa xam mag lu la jaaxal dana tàggoo yow danga tàggoo njàqare danga tàggoo jaaxle. wa tuxfaru zanbaka danga tàggalikoo ak bàkkaar mooy danga set wecc ak bàkkaar. te ñaar yi boo tàggalikoo ñoom mooy ça veut dire que yow ubbeeku commencé naa ñëw. salaatu ala nabi rawatina salaatul ibrahimiya wallahi alazim nit ñi xamul lu ci nekk. gis nga li mu junni yoon 1000 fois par jour tëbaloo ko def ko ci xol bu sell boo koy weer da nga mel ne yaa ngi jàkkaarloo sang bu tedd ba salawatullahi wa salaamu alayhi. lu mu mënul fajal nit ki ci aajoy zahir amut lu mu mënul fajal nit ki ci aajoy baatin amut. salaatu bi nag bëri na ñaari siixa am na ci bi nga xam ne dafa dem ba ci digg bi am hamidun majid waaye man salaatu bi may préféré di ko def mooy allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil aalamiina innaka hamidun majid. mooy salaatu bi gën a mat ci salaatu yi. boolem yeneen salawaat yi boo demee nitu yàlla sàngam moo ko wax nitu yàlla moo ci wax li ma ci wax waaye salaatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jox. moo tax ñu koy jàng ci gannaaw julli farata bu ñu demee bay sëlmal ñu di ko jàng. salaatu ala nabi màggaay gi mu am tax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bépp aajo bu waaye di ñaan sunu borom te tijjeewoo ko salaatu ala nabi tëjewoo ko salaatu ala nabi da nga mel ni ku yor sa yet dem ba ci garabu mango gi nga dagg mango ba mango bi dagg mais dafa am car bu ko téye. salaatu ala nabi mooy bi nga xam ne mooy débloqué ñaan yi moo tax ñaan yi nga ñaan yëpp boo ko envoyé day dem mais bu demee ba ci asamaan buñ ko vérifié malaaka yi xool ko amul salaatu ala nabi dañ koy bloqué téye ko ne en attendant fii ak salaatu ala nabi amu ci rek ñaan googu foofu lañ la koy tegal. kon salaatu ala nabi mooy baabul qabuli wal ijabati. ku bëgg yàlla nangu sa ñaan saxal ci salaatu ala nabi. man yuridi dunya ku bëgg àddina fa alayhi bi salaatu ala nabi wa man yuridi al axirata ku bëgg alaxira fa alayhi bi salaatu ala nabi wa man yuriduhuma maan ay fa man araadahuma maan ku bëgg àddina ak alaxira fa alayka bi salaatu ala nabi. salaatu ala nabi ëllëg yawmal qiyaam mooy soppaliku jëmm. nit ñi bu ñuy jéggi siraat ku ne xam na ne ñii dañuy fakkasalu di daanu. salaatu ala nabi mooy soppaliku jëmm ñëw jàpp ci sa loxo yëkkati la ne la yow waroo daanu ndax da nga fonkoon salaatu ala nabi ci àddina. salaatu ala nabi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne ñi may gën a jegeel leenteel ay appartement ëllëg yawmal qiyaam ñi may bokkal cité bu may dëkk biir yawmal qiyaam mooy aksaruhum alayya salaatan mooy ñu ëpp lu ñuy julli ci man suwa rawat na bi seexatee salaatul ibrahimiya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne inna allaha qad wakkala bi malakan suñ borom boole na maak benn malaaka ci sama bàmmeel fii xabri. bu kenn jullee ci man dana ne ma yaa Muhammad ma ne ko waaw mu ne ma nuuhin kan doomi soxna astu kan julli na ci yow tey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tuddaat sama tur daal di julliwaat ci man. moo tax salaatu ala nabi dafa nekk sakanun lakum dafay dalal seen jëmm yi waaye asalaatu ala nabi yuxrijuna min azulumaati ila nuur daf lay génne ci lëndëm dina dugal ci leer. moo tax salaatu ala nabi nitu yàlla yi ne moom rek moom nga mën a jàpp ba faatu doo am sëriñ
te da nga àgg ci yàlla. ndax asalaatu ala nabi dafay xool li naqari sunu borom ci yow ci ay jukkoo ki ñaawteef mu di ko dind ci yow, waaye nag li neex sunu borom ci yow ci ay jukkoo ak ay taar mu di ko dugal ci yow. bi njëkk ci yooyu nag mooy daf lay yar, dafay defar sa jëmm ba ku la gis daf lay sopp, daf lay may leerug zahir ak leerug baatin. kon salaatu ala nabi moo ngi noonu. salaatu bi nag xaaral ma baamtuwaat ko pour ñi nga xam ne dañ ko bëgg a rechercher wala ñu bëgg ko mokkal ñu jëfandikoo ko, muy salaatul ibrahimiya 1000 fois. kooku joxe woon naa ko, nit ñu bëri jëfandikoo nañ ko. li ma ci woo ci YouTube bi bëri na, nit ñaa ngi ci commentaire dañuy témoin, ñi ko def gis ci ay résultats kenn xamul nu mu toll. allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim fi laalamina innaka hamidun majid. allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima fi laalamina innaka hamidun majid. allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima fi laalamina innaka hamidun majid. salaatu ala nabi mi ngi noonu, salaatul ibrahimiya mi ngi noonu, li mu junni yoon ku ko saxoo. benn waaye mu ne dafa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa gént benn haatif mu wan ko. loolu vidéo boobu mi ngi ci YouTube bi. mu defaral ko lu mel nii, lu mel ni genre benn néegu ñax bu mel nii. mu ne ko fii mooy al gaayatu, li nit di wut ci àddina yëpp mi ngi fii, mooy al gaaya. mu ne gaaya bi nag li ci yóbbu doomu aadama la ci gën a gaaw mu ne ko mooy salaatu ala nabi. yoon bi gën a gaaw pour yóbbu nit ki ci aajoom mu faju na mu ko bëgg te du ànd ak benn danger, te yàlla suñu borom ànd ci, leer ànd ci, malaaka yërmande ànd ci, mu ne ko salaatu ala nabi moo ci gën a